gaynde bala laa matt ba lay yéeg il faut que mu yuut ba jéey jibi jaba koy na dëgër la ci faru bay daa ko dëgër la ci déggoo ma wax la technique mbee xam nga lan laa bëgg a wax sénégalais yi stress bi nga xamante ni woon ñun sénégalais amoon nañ ko doy so bu ñu jëlee coupe bi nañ toog 1 an wala 2 ans wala 3 ans wala 4 ans yoo xamante ni borom kër bu uti dem uti dépense di ko am waaw doy soon di nga am maafe di nga am dama su lu xumba la bu boobaa xol yi day naan gaynde yi li ma leen xamal mooy dimbali leen lillahi wa rasul yi stress bi nga xamante ni dans les temps colonial mu ne ba stress boobu dañ ci yow te coupe bii bu nga ko jëlee rek lépp luy stress day dañ jërëjëf Ndiaye gaynde bugul moom yàpp leen gaynde Touba ngi fi dañuy dem Magal dañuy dem Tivaouane dañuy dem Laayeen dañuy dem Canaba dañuy dem Ñaseen xam nga lan moo ñu bégloo ni ñuy jël coupe bi coppet indi ko muy or boo xamante ni ñun ñoo ko jongante woon am ko indi ko Sénégal loolu mooy dindi stress bi ci réew mi gaynde bugul moom yàpp leen gaynde bugul moom yàpp yoo gaynde bugul moom yàpp leen gaynde bugul moom yàpp leen ma ni gaynde googu Sadio yal na yàlla dëgëral seytaan doy soon yàgg yi nga xamante ni yéen a ko jàpp te ba ngeen jàppale ba léegi bàyyi Sadio ndax lu ñuy wax nag dañ koy jaaree ci Sadio Mané ndax c'est le lion. Comme lion fait la force, l'ensemble de ce gouvernement national qui nous écoute, je dis, je précise bien mes mots, encore une fois de plus et de moins. Tous que nous suivrons ensemble dans ce pays-là, ah oui, ça c'est vrai. Tout le gouvernement sortirait dans la palais. Mais je vous précise, mes mots sortiraient tous du République du Sénégal et l'ensemble de ce gouvernement allait dans un lieu de fréquentation de lire. Comme vous voyez, na ñëpp génn bu ñëpp génnee ñu dem seetaane ko ci mbedd mi teg leen seeni oto génn ensemble ñëpp dox sol leen ay blouson ak maillot du Sénégal ngeen génn seen bureau yi yéen ñëpp allez-vous-en tout de suite su ko defee boo leen génnee nit ñi gis leen bonheur mën naa am. télé bi xew ci jamono fitili danañu waar. ce que nous voulons mooy ñu gérer ko dama ni woyal ma ci gaynde yi Assane. gaynde bugul moom yàpp leen ne gaynde bugul moom yàpp leen gaynde bugul moom yàpp leen ne